الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ñu leen di ndokkale ci kori gi di ñaan suñ borom tabaraka wa taala lépp lu ngeen fi jaamu mu nangu ko, mu nangu suñuy jaamu, nangu lépp loo xam ne moom lañ def ci toroxlu ak ci sàkku tiyaaba ci weeru koor wi ak bis bu tedd bi nga xam ne guddi gi nga xam ne mooy laylatul qadri ak bisu iid bi nga xam ne mooy iidul fitri. di leen ci ndokkale, di leen ci ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan. am waxtaan woo xam ne dañ koo nësëroon, maanaam nësër ne dañ koy waxtaane mu jëm ci muurum koor. am yeneen yoo xam ne dafay doxoon ba tax mu ñëw waxtu wi, waaye bu soobee yàlla waxtaan la yoo xam ne nit ki giiru dundam daf koy mën a jariñoo, ndax moom nañ ñaan yàlla koor yu bari fekk ñu fi, waxtu wu nekk rek da ciy mën a dellu te bañ a xaar ba koor ga mu tëj ko ne da koy xaare koor déwén ak jàmm. bu ko fi yàlla bàyyee mu door koy déglu na ko daal di déglu léegi jariñu ci, ndax xam-xam bi bu juutee ci moom rek la muy def dana tax mu bëgg ko, dana tax mu xam fam koy jaar. yéen sama mbokki jullit yi, na ngeen xam ne jëf yi nga xam ne moo gën ci jëf yi ci bisu iid bokk na ci zakatul fitri, ndax moom dafa ñëw di sellal ki nga xam ne moo doon jaamu yàlla. da koy sellal ci tarxiis yu mu def ci làmmiñam ak ci bëtam ak ci loxoom ay cëram. bu boobaa zakat boobu bu ko génnee dana ko sellal ci loolu. lépp loo xam ne daal dafa waroog koor gi mu doon def, naka ni mu dikkee ci xadiisu ibnu abbas radiyallahu anhu. te it foofu ci asaka moom dafa ñëw ngir génnee ñi nga xam ne dañoo ñàkk ci ak ndóol, ci ak ñàkk. lu bon bon dugal ci ñoom, tëj ci ñoom buntu ñàkk, dugal ci ñoom buntu am, tëj ci ñoom buntu laaj nga xam ne dañ leen di duñ wër di laaj ci bisu kori gi, ak it dugal ci ñoom ci seen xol lépp loo xam ne mooy xeetu mbégte. lan mooy àtte asaka jooju? boroom xam-xam yi wuute nañ ci àtte yi. am na mbooloo te ñooy ñi ci ëpp, ñoom dañ ne farata la, ndax xadiis bi nga xam ne mooy xadiisu ibnu umar ci nim dikkee daf ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitri. muuru koor yonent bi da ko farataal, te bu ne yonent bi farataal na rek mooy yàlla farataal na. loolu dikk na it ci xadiisu abi saïd al xudri, ñëwaat na ci xadiisu ibnu abbas ak ñenn ci ñi nga xam ne ñooy ci malikiye yi, bokk ci ngirum imam malik ak zahiriya, daawud al zahiri ñoo ci bokk. ñooñu nga xam ne ci ñaari ngir yooyu la bokk, am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ne zakatul fitr ñoom dañoo gis ne ñoom lu wuuteeg lu njëkk la, dañ ne ñoom sunna la. ñi njëkk ñi dañ ne woon farata la, waaye ñoom ñaar ñi bokk ci maanaam waa zahiriya ak malikiya ñoom gis nañ ne sunna la. al madhabul xanafi yi nga xam ne mooy abu xanifa
ngiram moom dafa gis ne lu war la. ñoom nag boo demee ci xanafiya ñoom dañuy teqale diggante lu war ak farata. lu war bokkul ak ci ñoom farata, ndax bu dee farata ci ñoom mooy loo xam ne dafa war am cëslaay goo xam ne gu dog la, nga xam ne tey fu wóor nga koy teg. beneen bi nga xamee ne mooy lu war ci ñoom lu war dafa am cëslaay goo xam ne maanaam daal li ëpp ci liñ njort bu rafet ne dëgg la daal lii nii la war a demee, ñoom ci njort lañ koy teg, waaye nag day nekk njort loo xam ne lu matale lay doon. kon moom nga xam ne mooy asaka danañ ko génnee ci lu ñuy lekk, ndax buñ nee lu ñuy lekk mooy li ñuy dunde di doomu aadama yi dunde lañ ci jublu. foofa nag boroom xam-xam yi wuute nañ fi, ndax liñ ci jublu mooy li ëpp ci li nit ñi dunde, walla loo xam ne ab sàmbeen boo xam ne dafa fonk boppam lool, benn waay boo xam ne moom bu gisoon lu muy xéewloo rek da koy daal di jël xool la ca gën a baax mu dunde ko, yéene ko boppam lool. kooka ndax ci loolu muy dunde lañu war a génnee zakatul fitri muy muuru koor. liñ ci war a génnee saa la nekk. saa boobu dafa nekk loo xam ne lu ñuy natt la, bokkul lu ñuy peser, maanaam lu ñuy peese. nit ñu bari dañ koy laaj, danañ ci ñëw ci kanam tuuti, waaye ngir leeral ko ba xam nit ki ban taxawaay la ci war a tax. te mbiru zaka buñ ko waxee di asaka, nit ki fa muy dundee lañ tàmm xéewloo daf cee am solo. fu mel ne Sénégal boo xoolee lu mel ne ceeb ak dugub ak yooyu moom ñoom la ñuy dundee, rawatina ceeb. te ceeb dafa nekk loo xam ne boo xooloon tey dama naan ci aalamul islaami, monde islamique, ñi nga xam ne ñoo koy xéewloo ci milliards ak yu topp yi nga xam ne ñooy jullit ñi, boo ci jëloon xanaa 500 millions danañ koo xéewloo lu néew ci bis bi. kon nekk na loo xam ne loolu bu fekkee ne dañuy wax ci wàllu asaka, ñuy jël réew ak réew, dañoo war a xool l'islam dans sa globalité ci globe bi, ci kaw suuf, ña fa nekk ci ay jullitit, ndax wàllu statistique dafa am solo. waaw booy jàngat mbir da nga koy xool càmbar ko ñi nga xamee ne noonu nga koy defee ci am réew walla ab gox, noonu nga koy càmbare ci fépp nag. loolu moom mooy tax xam-xam di jëm kanam, nga gën a mën a fagaru ak ëllëg bu fekkee ne daa am plan walla yoo xam ne da nga ko war a teg ci ay wàllu politique alimentaire, wàllu masalan ci wàllu lu mel ne zaka war koo joxe fenn, da nga mën a xam réew yi lii la ñuy xéewloo ci jullit ñi, lee la ñuy xéewloo ñi, lii duñ ko lekk, lee la ñuy lekk ak yu demee noonu. fa nga leen mën a dimbalee côté yu névralgique yi, côté yi nga xam ne moom lañ gën a soxlaa, secteurs yi nga xam ne moom boo ko defee dana gën a développé, la ngay def dana gën a am jeexital ak yu demee noonu. loolu dafa am solo. kon léegi li nga xamee ne kon moom la ñuy xéewloo dafa nekk li ñuy wax blé ak salt nag boo ko xoolee moom it am na ñoo xam ne xamuñu ko ci suñu réew yooyu, xeetu dugub la. danañ ko génnee ci orge nag dafa am ay façon, moom la ñuy wax l'orge boobu dafa nekk loo xam du am xollit, ñoom loolu la ci jublu, buy niroog blé boobu. te moom l'orge boobu am na ci réew yoo xam ne am na fa, fu mel ne boo demee Arabie Saoudite ci Al-Ghawar nga xam ne réserve pétrole yi ëpp ci Arabie Saoudite fa lañ nekk, foofa nga xam ne fa la réserve yooyu nekk ca seen suuf danañ ko fa bay. ak fu ñuy wax Al-Hijaz am na réew yu mu am, danañ ko génnee it ci tàndarma ak li nga xam ne mooy raisin sec, zabib. kon yooyu daal mooy juróom yi nga xam ne dañ ko ci génnee. juróom yooyu la am boroom xam-xam yi ñoo xam ne nee nañ danañ ko génne ci aqit mooy meew la moo xam ne walla soow dañ koy jël def ko ba mu wow ci procédé yoo xam ne buñ ko defee danañ fexe ba mu nekk loo xam ne solide lay doon, danañ ko mën a lekk. loolu am na tur yu bari ci
boo wëndeeloo ci réewu arab yi moo xam dangaa dem Égypte wala Soudan wala ci alxalijul arab yi ci pays golfe yi mun lu mel ne Arabie Saoudite ak Bahreïn Qatar ak Imaaraat boo ñëwee ci duwal xalijul arab yi ci pays golfe bi ñoom am na nuñ koy tuddee ak nga dem ci Chamal Afriqiya Afrique du Nord ak nga dem ci Charq al Awsat bi rek loolu yépp réew yooyu nga fay dem boo fa wëndeeloo da nga dégg niñ koy tuddee moom aqit boobu nga xam ne mooy meew moom ñu wayal nga xam ne mën nañ ko woowee lait en poudre mën na koo gën a dëgërit nga xam ne dañ koy def lu mel ne ay dànk ay nàkk di ci xéewloo danañ ko tuddee aljamid danañ ko tuddee al jasi danañ ko tuddee al kasi danañ ko tuddee al baqal al madir al maris yooyu yëpp ay turam la. lii nga xam ne mooy aqit nag mooy meew mi waxoon loolu soow mi nga xam ne dañ koy wowal ba def koy dànk wala nàkk di ko mën a xéewloo booba am na wuute ci borom xam-xam yi am na ci ñoo xam ne gis nañ ne loolu muy aqit ak soow moo xam ne dañ koy wowal moom it nga xam ne dañuy niroo rek daanaka ñiñ koy génneel mooy ñi nga xam ne ñoo xam ne dunde loolu ca baadiye ba nga xam ne mooy villageois yi nga xam ne ay sàmm lañ daal yoo xam ne ñoom dañoo baaxoo di ko lekk ci mu bokk ci seen habitude alimentaire ak seen culture alimentaire mu bokk ci nga xam ne moom la ñuy dundee daan ko xewloo ñooña mën nañ leen koo génneel ndax ku nekk ak la nga xam. waaye bu dee axnaaf yi maanaam ngiru Abu Xanifa nee na moom kenn du ko génnee moom aqit kenn du ko génnee ndax dafa bokkul ci li nga xam ne nit ñi miin nañ ko di ko dunde di ko xewloo bu ko defee am mbooloo mi ñi ëpp daal ci ahlul ilmi boroom xam-xam yi dañoo gis ne danañ ko génnee ci ceeb danañ ko génnee ci mboqit ak lu ko niru lu leen niru ci li ñuy dunde ki nga wax xam ne mooy ashhab nga xam ne ci maliki la bokk ngiru imaam Malik moom nag gisul ne loolu danañ ko ci génnee maanaam ceeb boobu ak mboq moomu daal gisul ne danañ ko ci génnee te moom dafa gis ne daal dañoo war a yem ci juróom yi ñu waxoon rek bu ko defee wala juróom benn yi moom nangu na sax ba aqit boobu nangu na ko ak juróom ya ko jiitu woon waaye nanguwul ñaari mujj yi waaye nag loolu tekkiwul ne ñi nekk ci Maliki yëpp nangu nañ ndax moom ci ngiru imaam Malik la bokk waaye am na ñeneen borom xam-xam yu mu ko bokkal ak ay fuqaha nit ñi mu ko bokkal ñoo xam ne am nañ ci beneen gis-gis. saa nag moom buñ koy wax mooy lu ñuy natt la waxoon naa ko sànq waaye nekk lu ñuy peese lu ñuy peser di ko peese ñu bari dañ koy laaj naan waaw saa moom ñaata kilo kii lay doon maanaam diisaay bi lan lay doon bu dee ci zakatul fitri waaye al mi'yaaru shar'i maanaam delluwaayu sharia moom boo xoolee norme yi muy teg ak delluwaayam moom day wax ne li nga xam ne moo war rek mooy danañ ko génnee ci blé ci orge tàndarma raisin sec ceeb dugub mboq waaye bu boobaa la nga xam ne moom la ñuy natt la ñuy considérer li ñuy natt waaye duñ xool poids ba diisaay ba kenn du ko xool lañ cay natt mu toll noonu ñu xool ne saa la rek loolu la ñuy jël ko defee poids bi nga xam ne moom lay peser wuute nañ ci kon mooy li ñu doon wax rek saa ci tàndarma boo ko jëlee li nga xam ne moom lay peser wuute naag saa ci blé wuute naag ñoom ñaar wuute nañoo ak saa ci ceeb kon léegi ñoom ñëpp duñ bokk poids kon foofa faaw xam-xam génn fa ngir ñu mën a xam ku nekk taxawaay ba ngay taxawee gannaaw léegi saa dañoo dafa am ak wuute ci borom xam-xam yi ci poids bi ñu seet nag teqale ñu nekk gis-gis yañ ci am bu dee imam Malik ak ñi nga xam ne mooy ahlul madina waa madina al munawwara ñoom dañoo gis ne juróomi artal la ratl buñ ko waxee mooy 1785 grammes lay nekk ñu ne juróom yoon
bu dee loolu day nekk ñetti bu ñu ko xaajee ñetti yoon benn bi bu dee ci waa Iraq yi ñoom noonu lay doon. Abu Hanifa moom daf cee gis ne moom juróom-ñett la. léegi kon wuute am na foofu te it wuute nañ ci quantité bi nga xam ne moom la ñuy génnee mi ngi dépendre dañ ne ci li ngay génnee nature bi nga xam ne moom la am rek façon bi ngay génnee lan la waaw ndax tàndarma la wala blé la wala orge la wala mboq la wala ceeb la wala lu ñuy demee kon amul genn wuute nag bu fekkee ne nit ki day génnee orge wala tàndarma ñaar yooyu na ngeen ko jàpp moom saa bu mat sëkk lañ ciy génnee fi ñu wuutee mooy bu fekkee ne dañuy génnee blé ak raisin sec ñaar yooyu moom buñ koy génnee am na boroom xam-xam yi ñoom dañ ne genn wàll gi la ñuy génnee genn wàllu saa waaw ñu am na ñoo xam ne ci saxaaba yi jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak taabiin yi ñoom jëloon nañ gis-gis boobu ra'yu boobu ba daa nañ ko def waaye dañ ne la li nga xam ne moo gën a mucc daal mooy doomu aadama bi bu koy def mu jël saa bu mat sëkk joxe ko ndax it am na cëslaay ndax dafa nekk loo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge mu nekk lu wér te xadis bu ñu waxee ne marfuu la mooy xadis bi ci boppam buñ delloo ci delluwaay bi la nga xam ne moom lañ wax ci xadis bi nas bi matn bi contenu bi nga xam ne moom lañ ko wax baat yañ ko waxee soppeekuwul lool la noonu la ko waxee dara sikku ci dara feebaru ci bu boobaa xadis boobu nekk na loo xam ne ab delluwaay la waxu nañ la nag mënta nekk ci diggante saxiix laag daif laag yu demee loolu moom leneen la waaw ci attee xadis waaye daal moom marfuu la kon it lu am subut la bu ko defee mu nekk moom zakatul fitri di muurum koor lu war ci képp koo xam ne danga am loo dunde ci bis bi nga xam ne moom ngay dund ci bis bi rek ak loo ko joxee la nga joxe bu fekkee ne am na loo mën a joxe ci zakatul fitri ca bis booba mu des la ca des loolu bu boobaa da nga war a génnee zakatul fitri bu fekkee ne nag nit ki amul lu dul li nga xamee ne moom la dunde ci bis bi lim dunde dong la yor kooku du génnee zakatul fitri du ko génne du génne mburum koor te warul ci moom wuute nañ nag ci quantité bi nga xam ne moom la nit ki di toll ba am ko nga xam ne léegi dañ naan kii bu fekkee ne am na lii bu boobaa wàcc na ko walla bu fekkee ne am na lii wàccu ko walla bu fekkee amul lii ak lu ni demee bu boobaa war na koo jëli sax loolu mën nañ koo seet boroom xam-xam yi nee nañ ñenn ñi nit ki day am loo xam ne daf koy dunde ci semaine bi bu amee lu mu dunde ci semaine bi bu boobaa moom wërta génnee zakatul fitri bu amee lu mu dunde loo xam loolu rek la am keneen ki ne bu amee lu mu dunde ci bis bi bu boobaa du ko génnee wax nañ ne it képp koo xam ne da nga koo mën a jëli bu boobaa warul ci yow nga koy joxe kon léegi daal li nga xamee ne moom mooy jullit bi daf koy génnee ci boppam génneel ko képp koo xam ne dafa ko war a dépenser dafa aju ci moom mu nekk ci charge am nga xam ne prise en charge am moom la war moo koy dundal di def nafaqa ci moom di dépenser bu feebaree tey moo koy faj di ko jox mu lekk di ko jox mu naan ak yooyu ñooñu war na leen koo génneel waaye Abu Hanifa ba tey moom gis na ne jigéen gi nga xam ne dafay sëy ak boroom këram moom moo koy génneel boppam boroom kër bi waru ku koo génneel bu dee xale yi nag ñu nekk xale yu ndaw su fekkee ne ñoom dañoo am alal dañ koy génne ci seen alal loolu la gis waaye ki nga xam ne boroom xam-xam la di Muhammadul Hasan yi nga xam ne Mauritanie moom nee na daal ki mu war mooy seen baay mu génnee ko lépp moom la war absolument mu génnee ko kon
bu fekkee ne nit ki dafa am waajur woo xam ne waajur wi dafa am ay xale yu ndaw yooyu mu am, moom waajur wi moom la war mu génnee ko. ki nga xam ne nag amul waajur, bu dee xale la, moom waru koo génnee, te it bu fekkee ne dafa am alal it kenn waru koo jël ci alalam di ko génnee. moom taxawaay boobu la ci taxaw. waxtu wan nag lañ ko war a génnee. waxtu wi ñu war a génnee zakatul fitri mi ngi nekk diggante julli suba ak julli gi ayit gi. loolu it ci boroom xam-xam yi la, am nañu gis, nee naa leen beneen gis-gis danañ ci dikk. kon muy waxtu wi nga xam ne moom la waree, waxtu mu waree kenn waru koo jël di ko gannaaweel, di ko tardeel. am na mbooloo moo xam ne ñoom nee nañ gis daal seen gis-gis mën nañ koo bàyyi ba ca bisub julli ga ba jant bi so, diggante boobu yépp ci bis bi mën nañ ko fay joxe ba jant bi so. am beneen kuréel boo xam ne ñoom gis nañ ne mën nañ koo joxe ci ñetti bis yi nga xam ne mooy bisu iid, ndax ñoom dañoo def qiyaas daal di ne comparer rek xool diggante analogie diggante julli gi nga xam ne mooy iidul adha, feet googu nga xam ne ñetti fan la, nit ki bu amul lum rendi mën na cee rendi ci ñetti fan yépp tabaski la. ñoom ñu ne ñetti fan yépp mën nañ cee joxe zakatul fitri. ñoom seen gis-gis loolu la. waaye li nga xam ne moo ci ëpp daal mooy ñu génnee ko ci bisub iid bi. te it foofa la fa ëpp ca bisub iid bi sax ñoom dañ ne diggante julli fajar gi ak bu ñuy julli iid, ci diggante boobu lañ ko war a génnee. te buñ koy génnee it bala ñoo julli lañ koy génnee, kenn du julli ba àggal door koy génnee. borom xam-xam yi am na ci ñoo xam ne nee nañu boo ko génnee ci gannaaw gi sarax la. kon dañ ko war a génnee it jox ko niñ daan defee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne mooy kilifa gi, ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala imaam bi, ñu dajale ko indil ko ca jàkka ja. loolu sunna la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam moo daan joxe ndigal ngir ñu dajale muuru koor yi, daal di ñuy lal ak laltu gu yaatu goo xam ne ca jàkka ja nit ñi di ñëw ak seeni asaka di ko fa teg. seen bu ma nee asaka foofu xam ngeen li ma bëgg a wax, ndax ci cadre muurum koor lañ nekk, ci weeru koor la. bu ko defee mu ne Abu Hurayra mu garde ko, wattu ko, mu def ko noonu. ñu ko daan indi ci bis yi nga xam ne guddi yi nga xam ne ñoom ñooy yu mujj yi ci weeru koor, yi mujj rek nit ku am da ngay indi sa muuru koor ñu dajale ko. nga xam ne léegi bu fekkee ne imaam bi julli na fajar jiite nit ñi ba àggal, bala ñoo julli ga it ca fajar ga la koy jël dajale nag, daal di jël ñi nga xam ne ñu woo leen ñi ko yeyoo, ñu daal di leen koy séddale.